asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek ba nga xamante ni journal bii di Direct News daal nay def ci parution 25 octobre bii mu génnee di xamle rek ne kii di Ousmane Sonko dafa dal di daje ak ki nga xamante ni moo di Aminata Touré ngir waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni dafay ñeel benn alliance politique ngir contrer kii di Macky Sall loolee nag la waa Pastef daal di bind benn communiqué daal di koy démentir xamle ni loolu musul am d'après ñi nga xamante ne moo di Direct News sax dañoo jàpp ne kii di Habib Sy mooy le doyen moom moo dox diggante bi ngir rek Aminata Touré mën a rencontrer kii di Ousmane Sonko loolu nag ñi nga xamante ni ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi d'après communiqué bi nee nañ daal bi ñu yëgee info boobee ñoom daal dañoo daal di reetaan ci loolee ndax xamle nañ ni loolu dara amu ci ñoom nag xamle nañ ni ba fii ñuy wax ak yéen nii kii di Ousmane Sonko musul gisee ak Aminata Touré lu dul du koy gis ci télé bi communiqué bii di xam ne rek ni boobulee information teguwul daray dëgg moom daal dafa mel ni sax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bi yëpp ñoo ko commandité ngir rek mën a taqal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. ci leneen li ñuy àddu rek mi ngi ñeel mouvement bii di Y'en a marre ñoom nag daal di nañuy xamle ni kii di président Macky Sall daal dafa mobiliser lii di police ngir rek bañ seen campagne bi nga xamante ne lancé nañ ko te mu tudd bu ko sax jéem. ñoom daal Y'en a marre xamle nañ ni président Macky Sall daal dafa taxaw temm ngir rek képp koo xam te ne dafay taxaw di contrer lii di troisième mandat mu daal di xeex ak yow. ci loolee sax ñoom la ñu jëlal benn affiche daal di ciy bind bu ko sax jéem daal di koy lonk foofee ca passerelle bi nekk ci VDN bi mu mel ni rek tey jii police dafa jaar rek dem fa ngir daal di dindi ji loolee bi mu demee nag. ñu fekk fa ñaari membre Y'en a marre yoo xamante ne dañoo ñëw ngir laaj police lan moo tax ñuy dindi affiche bi ñaari membre Y'en a marre yooyu kenn ki mi ngi tudd Abou Khafour Kandji ki ci des tudd Pape Latir Ndoye ñoom ñaar rek mu mel ni bi leen policiers yi gisee rek dañ leen daal di jël embarqué leen daal di leen yóbbu foofee ca commissariat ba waxtu bi ñuy wax ak yéen nii sax ki nga xamante ni moo di Aliou Sané nekk membre Y'en a marre moom xamle na ni mi ngi noonee di dem foofee ca commissariat ba ngir rek mën a dem laajte ji lan moo tax ñu arrêté seen ñaari membre yooyu waaye daal xamle na ni loolu du lenn lu dul loo xamante ni régime bi da koo teg ngir mën a xoqatal ñi nga xamante ne ñooy membre Y'en a marre bu ko defee ñu bañ a wax ci lu ñeel troisième candidature bu président Macky Sall